bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa saxbihi ajmain ixwaani fillah wa fi liradati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ziyaar mbokku jullit yépp ak mbokki taalibe yépp di àndaat ak yéen seen jataay yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci masaalikul jinaan ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak taysir defal ñu ak dégg ak topp liñ ci wutit rek mooy bëgg a àggale njàngaleem sëñ bi ci mbokki taalibe yi ñu xam ko te jëfe ko kon yàlla ñu ci yàlla may jëf googu ak topp gi rek yéen ngeen ñi ñaanal ba liñ ciy waxit ñu koy jëfe ñu nit ci mag sëñ ci wax kon tey gannaaw ñu ngi ñëw ci mawduuxul kitaab mooy thème bi wala sujet bi sëñ bi taalif sëñ bi ci lan la taalif téere bi waxoon naa ko ne la téere bépp ci introduction bi waxoon naa ne mooy tawxiidul aarifin wala tawxiid al irfaani wala aw maqaamul ixsaan te mooy tawxiid bi gën a kawe loolu dong la ci sëriñ bi jàngale mooy dem ba gisatoo lu dul yàlla xamatoo lu dul yàlla jëfatoo lu dul lu neex yàlla jëmatoo fu dul ci yàlla sa lépp doon ci yàlla lu neex yàlla rek lépp luy gàllankoor na nga àgg ci maqaama boobu na ngay fexe ba dindi ko maqaama boobu luy dox sa digganteek moom na ngay fexe ba dindi ko ba àgg fa loolu dong la sëñ bi jàngale ci téere bi bismillah wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni sëriñ bi ne gannaaw bi ma sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi ñëw nag ci téere bi nag lépp ci tawxiid rek laa koy jàngale tawxiid nag dafa jar ñu leeral ne dafa am ñaari genre tawxiid tawxiid mooy ñaari catégorie ñaari degré lañ am na sax ñoo xam ne ñetti tawxiid bu mel ne ki am na ñoo xam ne ñetti tawxiid dañ koy taqsim ñetti xaaj waaye loolu lépp rek académiquement rek pour simplifier nit ki rek ba mën ko dégg la mooy tawxiid boo xam ne am na ñoo xam ne ñaan tawxiidul uluhiyya tawxiidul rububiyya tawxiidul sifaat loolu lay mel ne Muhyiddin Ibn Arabi dina ko baaxoo def ba ci Ibnu Taymi mii ñuy wax sax ci Ibnu Arabi la ko jëlee taqsim boobu waaye moom day ñëw mel ne moo ko moom sax waaye sëñ bi ak ku mel ne Imam Ghazali gis nañ ne moom beneen tawxiid la indi nag ñeenti tawxiid moom tawxiid boo xam ne ñeenti degré mooy munaafiq bi nga xam ne nee na gëm na waaye gëmut kooku gëm googu sax amul njariñ daanaka mënees na ko ca bañ a boole waaye indiwaat nag yeneen ñettaat gannaaw boobu bu dee fii nag ci sëriñ bi te ko comme naafiq bi bokk ci limaaliwu ko jullit bi gëm ñaari degré yi ci des moom lay leeral fii muy mu ne tawxiid kon dafa am ñaari niveau premier niveau bi mooy képp ku ko amul rek yow bokkugoo ci diine ji waaye nag kuy door a tàmbale dong la ku fa yem rek am nga ci diine ji am nga lu baax waaye nag cafkal diine lii résultat yi war a ku nekk diine li mu war a def ci yow dëgg li fekk àggagoo ci ñaareelu niveau bi doo ko mën a xam te mooy xam yàlla bëgg yàlla xam yàlla topp yàlla jox sa lépp si yàlla dem ba àgg ci maqaamul mushahada loolu tawxiid premier niveau bi du la ko may waaye deuxième niveau bi moo la ko may waaye premier niveau bi li mu war a mën a indi ci nit mooy jañ la pour nga mën a jàll ci deuxième niveau bi kon sëriñ bi loolu lay leeral fii nee na téere bi ci tawxiid laa koy jàngale tawxiid nag dafa am ñaari niveau boo xamee ne loolu la ñuy wax takallum ñaari bi mooy niveau taaruf te loolu booy xoolit ci li composé nit it day mel ne pàcc yooyu da ciy feeñaat am xel la am xel la ak ruu tawxiid buy àggee ci xel bi fi muy xamee tawxiid boobu taaruf la takallum la mooy raisonnement mooy istidlaal ak barhana ci ngay mën a jaare pour mën a xam yàlla mooy sa xel nga koy jëfandikoo raison mantiq muy logique nga koy utiliser pour mën a xam yàlla
kooku mooy premier niveau ci tawxid gi nga xamee ne xam yàlla ci jaare ko ci sa xel. moom la sëñ bi wax fii nee na fa tawxidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxidayni. kon fa awwalun takallumun bi ci njëkk premier niveau bi premier degré tawxid mooy takallum mooy xam yàlla gi nga xamee yàlla ci te jaare ko ci sa xel nga xamee ne mën nga ne tawxid dialectique la wala tawxid rationnel boo xamee ne sa xel ci ngay jaare di lu xelloog lu xelluwut di xeltu ba xam ne daal lu yëngu am na lu ko yëngal nga topp sabab bi di xeltu ba ca sabab bu mujj ba amul lenn lu ko war a féete gannaaw nga ne dëgg nag war na am leneen daal loolu nag yàlla la. kooku mooy xel moo xamee ne day jëfandikoo raison xam tawhid goo xamee ne day jëfandikoo raison ak xel pour mën a xam yàlla. kooku nag sëñ bi da ko jàggale woon ab téere spécial bu tudd Mawaahibul Quddus boobu téere bu am solo la bu kawe lool ci philosophie ak logique ci niveau bu kawe xam naa war nañoo wut yéen it war ngeen wut ku koy jàngale moom it waaye day aaja tamit nag nit ki koy déglu am bagage tuuti ci théologie ak ci wàllu xel ak philosophie ba mën a comprendre yenn yi. kon bi ci njëkk mooy niveau boobu ci tawxid ñi xam ne day xamale yàlla jaarale ko ci sa xel moom nag ci l'islam ilmul kalaam lañ koy wax moo tax sëñ bi sax day jëfandikoo takallum kalaam raison ak mantiq dana ci feeñaale waaye théologie la théologie musulmane nga xamee ne xam-xam bu ay circonstances yi jullit yi doon dund moo waraloon ñu ay tuubeen dugg ci dem ba liñ naan choc des civilisations amoon ca jamono jooja l'islam boole yilif adduna bépp daanaka xeet wu ne civilisation culture bu ne ñëw tax ñooñu ñëw indaale seen pas-pas ci diine ji jar nag jullit yi war a indi débat yi am benn xam-xam bu bees boo xamee ne ci xel rek lay tegu pour mën a défendre l'islam pour mën a défendre pas-pas loolu moo waraloon ilmul kalaam juddu ci biir histoire bu l'islam. kon xam-xam boobu ba mu juddoo di défendre tawhid ak ak gëm-gëm pas-pas loolu mooy ilmul kalaam moom la mooy premier niveau bi mu ne yooyu ku ci yem sëñ bi li mu waxee fii niveau boobu boo ci yemee da ngay xam rek ci sa xel waaye cafkal diine dëgg ak leer gi ak li muy jëriñ doomu aadama mën naa am doo fa àgg loolu yaa ngi àgg ci niveau bu doon yaqiin ñetti niveau la mooy ilmul yaqiin aynul yaqin ak xaqul yaqin yow jàppal ne ilmul yaqin ci nga àggagoon pour nga franchir ko nag àgg ci xaqul yaqin wala àgg ci aynul yaqin da ngay pratiquer loolu nga jëfoon gëmoon boo ko pratiquer àgg nga ci aynul yaqin gis yaqin nii ci sa kanam boo ko dundee nag ba mu yàgg àgg ci xaqul yaqin moo lay àggal ci niveau bu gën a kawewaat kon tawxid ni ma ko leer la woon ci iman islam ihsan ci cercle yooyu tawhid tamit daanaka noonu dong la wala cercle bu njëkk bi da lay pousse nga jàll ci deuxième cercle pousse la nga àgg ci troisième cercle kon bu njëkk bi mooy takallum wa thani taarrufun la tunkiran bayaani nee na ñaareelu niveau tawhid mooy tawhidul irfani ak tawhidul aarifin wa tawhidul taarruf tawhid bi nga xamee ne gaa yi yàlla yi ñoo ko xam mooy première bi boo ko jàllee dund ko réaliser ko jëf ko jox lim laaj ci yow nga def ko mooy doonte ay gëm-gëm ay xalaat ay théorie waaye nga dund ko boo gëmee ne yàlla nekk na te yàlla la digal nga def lu baax nga dox def lu baax loolee ba àgg ci loolu nag mu résulté ci yow ay jikko yu rafet ak mbaax ak sell ak leer loolu day mujj lakk salu bon def ci yow ak mbaax bu ko defee nag li yàlla leeram gi wàcc ci yow boobaa nga xam yàlla nag boobaa tawhid boobee du yamati rek ay théorie waaye xam-xam la réalisation la du doon théorie du doon li ñaan tawhid dialectique wala tawhid démonstratif boo xam ne day ci mantiq wala raison lay jëfandikoo ak logique waaye day doon loo xam ne réalisation mooy après bi nga xamee yàlla nag lan la war a indi ci yow
mooy dund yàlla dund mbaax ba àgg ci niveau mbaax yi gën a kawe loolu mooy tawhidu taaruf loolu nag la téere bi di jàngale insha allah mu ne kon bu njëkk bi mooy takallum bu ñaareel bi mooy taaruf mooy jéem a xam yàlla laa tunkiran bul weddi bayaani samak leeral macha allah loolu am na li tax lii sëñ bi wax ko it c'est pas par hasard moo ko ndax léegi gis naa ci ñeneen ñi nga xamee ne comme salafiyé duñ nangu sax taqsim bii sëñ bi taqsim tawhid ñoom seen taqsim boobu nga xam ne ci sax ci suuf yi lañ ko jëlee waate nga ne ibnu arabi ibnu taymi ci ibnu arabi la ko jëlee boobu la ñu jëlaat ba noppi ne beneen bi bidaa la loolu la mun taxam nag ñoom li ñu def bidaa yëpp ay jàngale la rek pour simplifier nit ki rek simple masail yi ñuy jàng lañ bëgg a yombal nit ki rek waaye tawhid moom benn tawhid la mooy xam yàlla xam nga ca war rek yi ci des nag ay xam gi nag ay niveau am na ci sëriñ bu ne wa zaaka lil umum yunsabu kama kaana ila al xusuusi za qad intama mu ne bu njëkk bi premier niveau tawhid moom ñépp ci war a dugg ku ci dugg rek yéefar nga moo tax mu ne wa zaaka lil umum yunsabu bu njëkk bi dañ koy askanale mbooleem jullit yi dafa général ñépp ci war a dugg mooy premier cercle bi moom ku ci duggut yow moom jàppal sa bopp yéefar texeeg tey de moom wala texeeg ëllëg garanti wuñu xanaa yërmande yàlla yërëm la dugal la ci loolu day lañ mën a wax yàlla moom kenn du tënk yërmandeem mais fadla bi yadillah yuti man yasha waaye day li texte yi waxoon de bu ñu ci sukkandikoo mooy doo mën a texe tey mënoo texe ëllëg waaw loolu kon moo tax ñëpp ci war a dugg lil umumi tawhidul amma la ñëpp ci war a dugg moo tax sëñ bi ne wa zaaka loolu yun sa bu def na ko askanel lil umumi jëm mboole seen jullit yëpp ci war a duggandoo kama kaana ilal xusuusi za qad intama kama ni nga xamee ne saa bii mooy tawhidu aarifin kaana nekk na ilal xusuusi jëm ci nit ñu élite wala nit ñu spécial qad intama di askan ilal xusuusi jëm ci nit ñu jagoo bii dafa matale bii jagoo ñee mbooloo mépp ci war a dugg ku ci dugg rek nekk yëfar bii nag yàlla tegul kenn lu mënut laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa bu la yàlla yemalee ci premier degré boo ci duggee rek baax na alhamdulilah waaye bu la yàlla nag defee xaqa tuqaatihi noo ko sëñ Saali waxe woon nee na xaqa tuqaatihi moo fi nekk ak mastatatum waaye yëpp taqwallahi la fattaqullaaha xaqa tuqaatihi la waxoon loolu moom wali yi ak nit yi yàlla yi ak yonent yi rek a fa mën a àgg mais nabiyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiin ñoo fa mën a àgg waaye wala nabiyiina siddiqiin ak shuhadaa waaye saalihiin yi nag ñoom ñëpp nag ñooy umumul muslimin summa awrasna alkitaaba lazina stafaynaa min ibaadina fa minhum zaalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat loolu la alxuraan wax nee na yàlla moo tànn jullit yi jox leen mbaaxam gi muy téeréem bi waaye nag ñëpp duñ ci yem lañ ci am ca degré am na ñoo xam ne premier niveau bi dong la ñu mën a am mooy fa minhum zaalimun li nafsihi summa awrasna alkitaaba lazina stafaynaa min ibaadina mboolem ñi jël téere bi rek yàlla tànn la ci dugg nga ci istifaa'ullah ci mucc gi waaye nag dañoo rawante wa li kullin darajaatun mimma amilu ku ne daa am degré bu la yàlla jox fa minhum zalimun li nafsihi am na ñoo xamee ne mënuñoo àgg ca daraja yu kawe ya première étage rek lañ mën a yem wala first level dañuy dëkk am na ñoo xam ne second level am ñoo xam ne third level am ñoo xam ne wa inna ilaa rabbikal muntaha fa minhum zalimun li nafsihi ñoo mooy ñuy premier degré yi wa minhum muqtasid waaye wa minhum saabiquuna bil xayraat yan ci yàlla boole ñoo mooy ñi gën a kawe mooy ñi nga xam ne moom dara mënu leen mandal lu dul leeru seen boroom ay téere ay textes yooyu yëpp du leen mandal lu ñu def ci lu baax lu dul xam yàlla nekk ak yàlla fu ñu toll loolu doyu leen ci mbaax moo tax ñooñu ñooy wa saabiquuna saabiquun ulaaikal muqarrabuun fii jannaati na'iim ñooñu it ni nga xam ne ñoo raw fii ëllëg ñoo fay rawaat kon mu ne noonu daal la tawhid demee ñaari manes na ko séddale ay séddale yu baree bari ay niveau yu baree bari waaye bu dee ci biir jullit rek biir jullit ak morom ji benn nga bokk ci premier degré bi nga xam ne ñëpp ci war a dugg bu la yàlla yéegale nag ba nga yéeg ci deuxième degré mooy doo yem ci xam yàlla waaye da ngay jéem a jaamu yàlla jege yu yàlla nag ba am ca daraja yi gën a kawe kooku mooy doo yem ci xam gi waaye jege gi
lan moo tege lan moo war a topp ci xam gi mooy jëf gi jege ko. kon mooy ba nga duggee premier degré premier cercle nga jéem a jàll ci deuxième ba àgg ci troisième. mu ne wa saahibul umumi ma taqaddama kalaamuna fiihi kitaaban nudima. téere bu njëkk bi nag bi nga xamee ne dafa général jullit yépp ci war a dugg ñoo ko war a xam mboobu jotoon naa cee taalif ab téere la wax mooy téere bi nga xamee ne mooy li nga xamee ne jotoon naa caa def ab téere bu ma way téere bu am solo boo xamee ne bi ko sëñ bi taalif booba daanaka ñaar fukki at yi matagut wala kon lu néew la teg téere ba doon téere boo xamee ne ci kiimaani yàlla yi la ci xam-xam téere bu xóot bu kawe muy mawaahibul quddus moom it téere bu yéeme la mu ne wa huwa allazi natharahu sanusi mooy téere bi imam as-sanusi defoon muy wesar sibtu rasuli rabbina al quddusi moom mi nga xam ne ab sharif la di sëtub yonante bi sëtub sunu yonante bi yàlla bi sunu borom bi nga xamee ne mooy yàlla mu sell mi yàlla mi laab mooy téere kon mawaahibul quddus tawhid bi ci sëriñ bi jàngale mooy at tawhid al kalaami mooy faawalun takallum gi waxoon tawhid bi nga xamee ne ci xel ak raisonnement ak logique lay jëfandikoo di la tegal ay argument ak di la ko topp di dugg ci lu ne ba indil la nag preuve évident buy wane ne yàlla am na te yonent bi am na lépp mu tegal la ko ci xel loolu kon ku ko bëgg a gëstu nay dellu ci mawaahibul quddus mu ne loolu jotoon naa ja taalif ba noppi kon fii du jar ma ci ñëwaat di ci wax sëñ bi kon mi ngi ko taalif jël sukkandiku ci téere bu benn ci magi suufi yi ak magi borom xam-xam yu mag yi fi jiitu woon muy imam Sanusi téere bu mu demoon dafa na ñetti téere al wusta ak aqida al wusta ak kubra bi ak sughra bii nag yaakaar naa bi sëñ bi def mooy wusta bi gis naa fu ko sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana waxee ne wusta Sanusi ci benn téere boo xam ne sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana loolu wax salla alayhi salla wa sallama al ilahu wa radi alayhi anhu adda kulli aradi sëñ bi day def fu mu tuddee yonante bi alayhi salaatu salaam julli ci moom kon fii day julli ci moom dafa ne sëtub yonante bi imam Sanusi mi nga xam ne mooy sëtub yonante bi daal di nag yàlla na yàlla julli ci yonante bi yàlla na yàlla julli ci yonante bi yàlla na ko yàlla sell màggal te gërëm sëtam boobu moom yonante bi yàlla na ko yàlla julli ci moom waaye yàlla na yàlla julli ci te gërëm sëtam boobu muy Sanusi radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla julli te gërëm leen lu toll ne lépp luy arab mooy lépp lu gaar mooy instant bu ne li ciy am lu toll noonu yàlla na yàlla kon daal lu amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem ndax ba yàlla bindee mi def bi ba léegi arad ak yam instant bu ne arad yu kenn xamu nu mu toll yàlla na yàlla julli ci lu toll noonu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam amma alladi hawa alxusuusa fa huwa ma naati bihi aydan huna muntadima kon loolu mooy premier degré bi def naa ci téere spécial boo xamee ne maa ngi ci sukkandiku woon ci téere imaamu Sanusi amma nag téere bii nga amma nag tawhid deuxième niveau mooy deuxième degré bi nga xam ne mooy tawhidul aarifin wala tawhidul xusuus be tawhidul umum amma alladi ndaal tawhid bi nga xamee ne xawaa laq na alxusuus ak jagoo fa huwa mooy li nga xamee ne naati bihi dinañ ko indi fii aydan ba tey huna fii muntazaman muy lu ñu way mu ne nag tawhidu ñaareel bi nag ñaareel degré bi nag laa bëgg indi fii nga xamee ne moom aarifuun yi ak nit spécial élite bi ñoo ko war a ñoo fay mën a àgg wala ku farlu dëgg fay mën a àgg boobu nag laa bëgg indi tey way ko ci téere bii kon lii mooy temu téere bi tem bi sëñ bi di wax ci téere bépp génn tawhid googu lan mooy tawhid gi lan moo la koy may lan moo lay gàllankoor ba doo fa mën a àgg ak bu la lay gàllankoor nooy xeexeek moom ba jële ko ci yow ba àgg ci tawhid boobu loolu dong la sëñ bi leeral ci téere bi gudd gàttal bu ma li mu fi wax ci zikkar ak werd yeeg nga fay def ak xalaat yàlla geeg tasawuf ba mu fay wax ak taxliya baag taxliya baag fadaayil yaag rasaayil yi mu fay wax yëpp zikr ak shukr ak maqaamaat yi mu ciy wax yëpp pour rek nga àgg ci tawhidul aarifin ak di la wax lii tee nga mën ci àgg loolu dong la mu gudd gàttal tawhidul aarifin la
mu ne kon loolu laa bëgg indi kon ci téere bi ak lim laaj ci détail yépp ma leeral ko fi kon xam naa mbokk yi comme leeral nañ thème bi sëñ bi taarif téere bi muy tawhidul aarifin li koy may nit ki ak li ko koy gàllankoor ba du ko am ak li muy war a jaar ba man koo am loolu mooy téere bi ci lépp ci la aju moom nag sëñ bi du caagi ne moo ci njëkk a taalif ndax yonent bi alayhi salaam li mu doon jàngale loolu dong la alxuraan loolu dong la doon jàngale mag ñi fi gannaaw yonent salaam it ñi doon yeesal diine ñëpp ku mës a ñëwit wax nga ca yeesal nga ca wax nga ca bu baax a baax moo tax sëñ bi it fekk na thème bi am ñu ci jotoon a taalif mooy ñi doon yeesal diine ndax diine jépp ci tawhid dong la wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu diin képp ku bëgg a yeesal diine thème central bi nga war a jëkk moo tax suñ ci ba dundam gépp waxam jëpp génnu tawhid moo tax képp ku bëgg a yeesal diine ci tawhid rek ngay delluwaat sëñ bi tawhidul aarifin bii mu wax ne fekk du caagi ne man damaa ñëw indi rupture ne maay tàmbali déedéet yenn sens la sax dafa rupture ci leneen la ko moo baax waaye ci diine moom tawsil mooy continuité moo am fa ulaika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi nu ko waxeete inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikiin shakiran li anhum ijtabaahu wa hada ila siratin mustaqim wa hadina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan summa awhayna ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifa yenn sens la ni muy for sax dañ ko toppaloo yenn sens la comme mbaaxu yàlla gi wala tajid li kalimatillah li sunnatillahi tabdila yàlla benn kaddu la am mooy mbaax gi nag du caagi ne la baaxoon démb mooy day bon tey lenn la day nit ñi ñoo koy fàtte ñu koy yeesalaat moo tax logique bi gaa yu baax yi jaar bépp wenn yoon la rek wenn yoon wi la muy siraatu mustaqim yàlla yorut ñaari siraat subul moom bari nañ moo tax rupture di am waaye bu dee ci siraatu mustaqim continuité la wenn yoon la woo xamee na ca la yonenti aadama jaaroon idris jaar ca nuux jaar ca ibrahim muusa isa yonent bi jaar ci wali yi fi jaar yépp jaaroon ci sëñ Tuubaa ñëw jaar ci jaarale ñu ci yàlla nañ ci yàlla jaarale kon sëñ Tuubaa ñëwul rek fent ko waaye da cee fekkoon gaa yu baax defoon ca dara la lu tolloog la jamono la ja laaj ak mbaax galam laaj ca jamono jooja waaye loola nag nit ñi dañ koo xamatut sax dañ koo fàtte dañ koo réere loolu lay sëñ bi leeral fii ne wajadtu qad sannafa al ahbaaru fihi dafaatir lahu asrar cheikhina al mujaddid al ghazali wa ibni ataillahi al maali wa cheikhina al kuntizi al anwaari ghazil waral xutbil waral muxtaari indi fi sëriñ su baree bari ñoo xam ne taarifoon nañ ci liggéeyuñ ci liggéey yu rëy ci tawhidul irfani tawhidul aarifin wax ko jàngal ci nit ñi yar ci nit ñi waaye malheureusement li adduna di soppi ko tax dem ba nit ñi fàtte mbaax googee ni ko sëñ bi leer la ci maxaalixu niiraan ak ci yeneen téere wane ne kaada tura karasmi daarin qad afa loolu dafa dem ba ràpp gaa yi fàtte ko loolu nag moom loolu ñëwaat di yeesalaat fii rek muy mbaax googu muy baatu tawxiid boobu nga xam ne kon insha allahu taala ci jataay bii ñëwaat danañ ñëw ci sëriñ bi référence yi mu am ci téere bi sëñ bi dafa méthodique ci biir téere bi ni mu ko taalifee dafa yéeme lool mooy wax na thème bi muy taalif lan la waaye wax na ñi ci mas a taalif ne la du ca indi ñu baree bari na ñii ñëpp taalifoon nañ ci te waxoon ci liggéey yu rëy gis nga suuf yi tamit ci recherche scientifique it bu ñu bëggee mu jàll nii sëñ bi def mooy bañ a ku nekk lu ca waaj a def lu ci domaine boobu nga naw leen wane seen mbaax gi door a ñëw nag yow wane na yow da nga am responsabilité ci dundal xam-xam indiwaat lu yes yokku ca moo tax gis nga sëñ bi li mu njëkk a def mooy li ñaan honnêteté scientifique la def ñëwuma rek di sos su bees waaye dama fekkoon gaa yu baax yi liggéey ci liggéey yu rëy mu glorifier li ñu def door a ñëw nag moom tabax lu bees lim ci indi muy yeesalaat ko màggalaat ko àggale ko fan kon loolu lépp ñun génération bi mujj nii war nañ ci inspiré woo ci honnêteté intellectuelle ñu nangu ko wane ne duñ ñëw rek bëgg a effacer li fi jiitu woon waaye dañuy ñëw sos ci ñooñu pour mën a jëm kanam kon ci jotaay yi di ñëw insha allahu taala danañ ànd ak yéen ci bind bi wax sëñ bi leeral ñi ko ci jiitu woon liggéey yu mag yi ñu ci def ak référence yi ñooñu ni mu nekk ay référence ak ni sëñ bi buy référé wu ci ñoom yan terme scientifique yoo xam ne dafa tellement scientifique gan ni mu ko defee insha allahu taala kon nañ bàyyi ba jotaay bii di ñëw ñu àndaat ak yéen yàlla na yàlla defal dégg ak taw dafa ñu tawfiq tasiir subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin
Thank you.